con muy parecido a Hamlet Payne, no quiere más. Ya se me un Je représentant.
son 32. 31, 35. ¿Lo representa? Muy mal. No, no puedo presentar. Está dumbo é ki mo cheikh musa dumbuya ci digeen bi sambaraul sa kom kon li dess moy ñi ñaan ak ñi may amna laaj bi len imam bi laaj bu len ko laajé ba paré ki ñaan ñaan ki may may imam kuddu
Thank you.
ci ligéen di dox ba sey li ci ëpp solo mooy ndax buñu démé ba tollu fi nak tay tam yépp Dourtsar niko sama dun sama féké ak sama nek Dourtsar mi dé mom la jox sama njabot kon nak bu fi Dourtsar jogé ñu wara xew xew bu melni famille sar yépp taxaw dañ leen di won ni aussi fi gën dugg ak ki gën dugg ku am solo la ku jara andal la ndax ku am colère la té colère moy nit nit day am colère nit day am xam ki nga nekkal diko waaw diko nemeku diko topto diko ki ndax mo do na ba mu dagge rek mu dagge ba Dourtsar ñibé rek mu yam ci waye ba Dourtsar ñibé ba tay mi ngi topto mbokk Dourtsar yi nak demi nga merci yeen ñi nga xamni nak yeen la famille dum ya ñew fi wut ci fi soxna demi nga man nañu juger ni yeen am ngeen soxna deug yalna yalla barkel sey bi waaw yalna yalla barkel sey bi xaramo jox sama rak Dourtsar am lu mu ci sanni ndax mom ku xam ci famille bi la ndax mom mo neba man mak Dourtsar ju bokku tu kërëm la nekkon di andak mom di xeyek mom di wacc ak mom kat mi yaay ki ñuy maye tay Thérèse mi man mako yar mok ñom Marie Nawel mi donc man mën na xam na famille bi ndax amul benn weekend bo xam daaw ñu tok demu ñu butu pa dem setti papam dem nek ak yaayam pour nga mëna mëna xam ni ñi dal samay mbokk luñu man donc man mi tok amna fekke na demb fekke tay donc mën na wara mëna taxaw def témoignage ci ki nga xamni tay mom la ñan may mi muy Thérèse wax leen ne ci famille bu baax la joggi ndey ju baax la amon nak dafa genn adina ya nako yalla yeureum ko xamni sama xarit la won ko xamni foko gis ay bañam rek ngay gis ko xamni ñepp xarulal kenn bayul kenn la ron ni ci la nga xamni ko tay moy nakal so amé lu metti sax mu metti lu ko yow may ni dafa nek ci famille bo xamni ko mën na wax ni ci ñi gëna noble té ci Casamance fofu té jël ci lañ bokk ñom ndax man dama leen fréquenté dama leen xam mo taxon mani mënu ma tok té waxuma baat bi ñaarël bi moy sama mak légui tok daat né Dourtsar mi xamni mo doon suñu grand frère mom mi takkon dimi nga mi bañ nekké xalé di and ci la nekko ñom dimi nga mi su mu né boot ay rakam dudu jappalé ko ci dimi nga la Thank you.
Come on.
Ah, c'est lui qui sort. Mais il y a des choses à aller. Oui. Ah, il y a des choses à aller.